maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon a wan benn vidéo à propos de par exemple ni ngay effacer li ñu wooyee cache navigateur da nga dégg ñu naan cache wala bu dee lii sax terme anglais la mais bu dee français bi naan données de navigation moom moo loolu la signifié en français mais soo déggee par exemple lu ci ëpp li waral ngay effacer sa cache mooy soo amee problème par exemple pour dem sa navigateur am problème wala nga am problème pour dem ci benn site web en général boo effacer cache bi lu ñu wooyee cache navigateur bi ou bien données de navigation bi da ngay am possibilité pour mën a régler problème boobu léegi loolu pour ma woon leen ko damay utiliser ñaari navigateur par exemple bu dee Google Chrome nan dem fi ma woon leen da ngeen dem fi ñu bind fi nekk fi 3 points yi nekk nii nga cliquer fa après nga dem kii nu mu tuddati nga dem paramètre mën nga dem paramètre wala nga dem plus outil mën nga commencer fii plus outil moo gën a gaaw sax boo ñëwee fii nga dem effacer les données de navigation léegi soo defee lii automatiquement daf lay ubbi beneen fenêtre gis nga fenêtre bi nii pour wan la ne la da nga bëgg a effacer sa données de navigation am nga fii ñetti option par exemple ci période bi nga bëgg a effacer par exemple bu nekkee ne dernière heure bi nga mujj utiliser navigateur bi ci nga bëgg a effacer boo da ngay effacer nga sélectionner li nga bëgg a effacer nga effacer lépp gis nga nii li moo waral ñu ni ñuy wax cache par exemple image et fichier en cache historique de navigation yëpp soo ko effacer tax muy waral nga bëgg nga di ko war a effacer léeg-léeg mooy comme li ma la wax maanaam données de navigation dafa nekk loo xam ne nii kii bi da koy mémoriser maanaam navigateur bi da koy mémoriser da koy garder ba nga xam ne boo masee par exemple site web yi nga mas a visiter yëpp ñooñu dañu am ay données yoo xam ne nii navigateur bi da koy garder nga xam ne boo demoon di ko visiter waat rek automatiquement doo nekk di télécharger waat site boobu automatiquement da la koy wan nga xam ne loolu day gaawal kii daal maanaam boo bëggee dem ci benn site web mais nag comme li ma wax problème bi li ci nekk mooy léeg-léeg données yooyu nga xam ne navigateur bi da koy garder léeg-léeg données yi day maanaam mën naa nekk données yoo xam ne day expiré wala mu nekk données yoo xam ne site web bi ngay visiter maanaam suurale waatul données yooyu daal maanaam données yooyu tenir en compte ba nga xam ne nii boo demee di visiter site web boobu mën nga am problème loolu moo waral léeg-léeg comme li ma la wax boo amee problème mu visiter benn site web wala sa navigateur xaw a yeex yooyu yëpp tamit mën na jouer ci données de navigation yi effacer données de navigation mais nag comme li ma la wax soo ko effacer léegi site web booy visiter waat il faut da ngay navigateur bi day jëlaat temps pour dem contacter site web boobu parce que amatul benn donnée ci kii boobu comme li ma la wax am na comme données de navigation daal am na inconvénient am na avantage mooy day garder information site web bi léegi soo ko dee consulter waat rek day foofu day gaaw tandis que nag bu nekkee ne données de navigation yi effacé nga ko booy consulter site web bi foo première consultation bi day yéex parce que day fekk navigateur bi amatul benn donnée ci site web boobu comme loolu daal mooy njëriñam pour ngeen comprendre ko léegi soo ko bëggee effacer da ngay cliquer fii ñu bind effacer après mu effacer wu quoi loolu je pense que comprendre nga bu dee dernière heure bi da ngay choisir dernière heure lu ci ëpp nag man soo bëggee raxas li nga xam ne moo nekk ci navigateur yëpp choisir toutes les données moo gën quoi nga choisir toutes les données effacer lépp mais comme li ma la wax da ngay boobaa navigateur bi di reprendre à zéro pour am ay données yoo xam ne nii moom lay garder pour site web yi nga xam ne moom ngay consulter ci sa machine. léegi loolu laa ne woon naa lañ ko expliquer bu dee Firefox tamit maanaam foofu tamit mën nga fa ñëw. Pour effacer données de navigation yi par exemple bu dee Chrome nii ni ma leen ko xaaral balaa maa def ci Firefox Chrome ni ma leen ko wane nii par exemple bu la neexee fii mën ngaa dem ci fii ñu bind paramètre foofu tamit même chose la paramètre boo fa demee après nga dem cheminement boobu c'est que dafa gën a gudd après nga dem sécurité et confidentialité et puis fii ñu bind effacer les données de navigation foofu ngay cliquer boo fa cliquer mu ñëwaat mu indiwaat la ci fenêtre bi ma jàkkaarloo nii. léegi bu dee Firefox da ngeen dem ci Firefox comme ça nii moom tamit da ngay dem ci 3 barres yi nga ñëw fii ci paramètre ngay ñëw boo ñëwee ci paramètre
nga dem ci vie privée après boo demee boo wàccee fii vie privée et sécurité nga gis fii fi mu bind gérer les données du site après nga cliquer fii ñu bind effacer les données moom tamit boo fa cliquer mu génne la tableau bii nii bu waa da nga mën a effacer données yi nga xam ne nii fii nag moom jox la benn option pour nga par exemple comme ni ñu ko wane woon ci Google Chrome nga xam ne da ngay mën a choisir 1 heure de temps wala demee noonu fii moom boo effacer rek lépp day effacé wu quoi boo cliquer effacer fii lépp day effacé wu données yëpp day effacé wu comme ça nga mën a reprendre à zéro comme ni ma ko waxee tamit avant kii bi effacer données de navigation yi comme ni ma la plupart du temps li ngeen koy soxla mooy possible bu ngeen amee problème ci seen navigateur par exemple am problème consulter benn site web wala demee noonu en tout cas yu mel noonu su ngeen ko amee li leen di conseiller mooy ngeen dem effacer données de navigation yi reprendre à zéro lu ci ëpp su ngeen ko defee site web bi nga xam ne ngeen am jafe-jafe pour mën ko consulter peut-être mën naa saafara problème boobu daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal yéen ñëpp